jërë ngeen jëf état d'urgence baat la bu ñett yéen a kay xëy seddoo le quotidien Sud Quotidien ak l'Observateur kuréel gii di conseil national lutte contre Covid-19 le quotidien nee nañu amal nañu am ndaje keroog samedi li ñu tënk ci seen ndaje ma mooy sàkku ci état bi mu teg état d'urgence ci réew mi dana mën a tax ñu wàññi jaabante beeg jaabaaytoo gi ci réew mi journal bi gis na it li ñu gis ci réew mi mu di ay takk der yu ñu réquisitionné sore wut ak réew muy wàcc état d'urgence Sud Quotidien ne ko ci la ñu jëm tey nit ñi ci seen i kër déployé ci dëkk bi ay takk der ay soldat ak i gendarme ak i policier bu nuppi tere dem bég dikk bi ci diggante dëkk ak dëkk lépp rek ngir kar corona bi ba wàññi wàllante gi l'Observateur nañu njiit réew mi Macky Sall mi ngi ci état d'urgence ñëpp nekk ci fitna waaye moo ci raw mook ñi mu àndal li ñuy xool jamono ji mooy ndax dañuy teg confinement wala couvre-feu lu mu ci mën di doon l'Observateur mel ne ku naan ñu dinañu ci xam dara ndax moom président de la République war naa defub déclaration tey ji journal bi nañu li ñu naan transmission communautaire fa la Sénégal tollu jamono ji directeur institut français ba ca Ndar ci noonee la amee coronavirus bi Vox Populi nañu joote jànga yokk coronavirus baa ngay law juróomi région ci Sénégal Covid-19 bi dugg na fa muy Dakar Diourbel Thiès Ziguinchor ak Ndar waa ministère de la santé wax nañu démb juróom-benn fukki doomi aadama ak juróom-ñaar yu coronavirus bi laal ci réew mi juróom ya wér nañu mu des juróom-benn fukk ak ñaar ñuy traité fukki nit ak juróom-benn yi ko amee ca Daaru Marnaan ga ca Touba Vox Populi nañu manes naa rafet njoxte ci ñoom ndax daanaka wér nañu docteur Abdoulaye Boussa coordonnateur bu centre des opérations d'urgence sanitaire nañu ci xët mu njëkk yéenekaay bi kuye bu séntu yeneen i kaa ci ñaari semaine yi di ñëw libération xëy di tiinu askanu Sénégal ak di leen ñaan ngir ñu toog seeni kër ba ñu génn toog leen seeni kër restez chez vous mooy li libération bind anki dina kay mel ne ku ko ciy jàppale li mu bind moom it ci xëtamu njëkk mooy toog leen seeni kër ndax li ñuy naan transmission communautaire fa la ñu toll te foofee bu fa xasee ba yegg mooy lambaay ngi bëgg a ñaaw les éco nañu askan yi bu ñu bañee toog seeni kër ci forcé leen ko la ñu jëm confinement waa police jot nañu ay consigne te it ñoo ngi waaj ngir tay bu ñu ne woon confinement day am ci réew mi fekk leen jekk nee nañu it waa direction sécurité publique na wax li muy soxla ci jumtuwaay mu di ay ngànnaay ay bouclier ay casque ba ci grenade lacrymogène zemi it les éco nee nañu wax nañu leen ñu waajal docteur Safiatou Thiam jàpp ci yéenekaay bi ne confinement mu di tëj nit ñi ci seeni kër mooy saafara si kaddu Abdoulaye Diouf Sarr ministre de la santé ci xët mu njëkk yéenekaay bi muy xamle ne fi ñu tollu tembe mbir yi dafa gën a doy waar ci soleil national mën nañu fa léegi waratuñoo baaleeti dara soleil tegal ñu ci ne ci week-end bi rek ñaar fukki cas coronavirus am nañu ci réew mi source ne ko week-end bi kay week-end du ko gën a corona juróom-ñeenti cas ci samedi ji fukki cas ak benn ci dimanche ji mu fekkee cas yi fi nekkoon lépp du juróom-benn fukki cas ak ñaar la Sénégal nañu coronavirus bi dugg na ci juróomi dëkk ci réew mi journal bi boole kook di fàttali askan wi ne coronavirus bi dafay rey na kenn ku nekk toog këram. Savon de Marseille Alphée